Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallah la ilaha illa anta al-ahad was-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalalati seen beneen numéro podcast yi nga xam ne Laayeen Digital mu ngi koy produire te tuddee ko Laayente Biir di jiital suñu nuyoo ak suñu ziyaara suñu xalifa Seydina Muhammadu al Amin di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér yàlla borom bi defal ko mboolem ahlu bayt Seydina Limaam gi yëpp alayhi salaatu wasalaam. noonu itamit lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine fépp waaye nekkal fa islam bi rek yàlla suñu borom ba dolli laa taxaw dolli laa dëgëral te jàppale la sa njaboot gi nga xam ne ñoom nga yilif ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. que sans plus tarder ñu présenté leen ki nga xam ne am nañu mbégte lool ci dalal ko ci podcast yi muy borom xam-xam di suñu professeur en même temps di Seydina Issa Laye Samb. kalaata ñuy dem fen ñu bàyyi ko mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لخالقنا والشكر لرازقنا ثم صلاة ربنا على النبي شفيعنا اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام ku diis yaa ko yen laahu sa yonnen ba seere ko sa yen boo ma yen ñaan naa la dooleek na may fobe ayyuhal mushaahiduuna alkiram salaamun alaykum xaalatal qurbi wal bu'di salaamun bihi tazdaadu raabitatul wuddi salaamun bihi taxyan nufuus wa yanjali bihi kullu karbin ma salaamin bila haddi. téléspectateuru Laayeen Digital man seen mbokk seen soppe Seydina Issa Laye Samb maa leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru Ramadan al Karim di ñaan yàlla suñu boroom mu nangul ñu koor gi ak mbooleem jaamu yàlla yi nga xam ne dinañ ko joxe ci weer wi ñaan ka itam mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni moom subhaanahu wa ta'ala dana leen xool ak bëtu yërmandeem ja ci weer wi. di tàmbale sama ay kàddu ziyaar al xalifa al aam li taifa laahiniya Seydina Muhammadul Amin di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ziyaar rakam yu tedd yi Seydi Maam Libaas ak al imaam Muhammadul Muxtaar di ñaan suñu borom dolli leen sutura ak teraanga defal ko seeni jigéen defal ka mboolem njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu gépp di ziyaar kilifa diine yépp ak fu ñu mën a nekk ci réew mi di ziyaar jullit ñépp fi mashaariqil ardi wa magharibiha di am mbégte bu baax a baax ci toog ak ku tedd daf may wooye professeur waaye yaakaar naa li may jàng ci moom jàngu ko ci man muy Ma Ibra di kenn ci jàmbaari Seydina Limaamul Mahdi yi di ko ñaanal mook ñi mu àndal ci liggéey bi yépp di waa Laayeen Digital nga xam ne ay jàmbaar lañu ci jàmbaari Seydina Limaamu yi Maam Libaas Ñaŋ daf ko waxoon demba ne ko ay kéemaan nga àndal te say seede jeexul ku lam-laame laajal ci mag ñi fi ne ay jàmbaar nga àndal ku lay sóoru gental sa ngànnaay da koy dal du wër bay wunni waaye tey la Seydina Limaamul Mahdi yu gën a soxla ay jàmbaar te jàpp naa ni ci ay jàmbaaram ngeen bokk lépp lu ngeen koy defal yàlla na suñu borom fay leen ko ngeen ji fay hada wa a'udhu billahi min fitnatil qawli kama a'udhu bihi min fitnatil amal wa a'udhu bihi min at-takallufi lima la uhsinu kama a'udhu bihi min al-'ujbi bima uhsin. macha allah tijji yi am na solo lool macha allah ñu am mbégte bu baax a baax ci toog ak yow séq ak yow waxtaan xam naa laata ma lay poser sax sama première question bëggoon naa nga def rek une brève présentation pour kii seetaan mu mën a xam kan mooy Seydina Issa Laye Samb. Seydina Issa Laye Samb ndongo daara la bu ñàkk solo. juddoo Yëmbal tàmbalee sama am njàng ci école franco-arabe Cheikh Djibril Gaye
fa laa defee sama cycle élémentaire tàmbalee fa sama cycle secondaire ba amee fa BFM en 99 jóge fa dem institut Al Azhar bu Guédiawaye foofa laa mottalee sama cycle secondaire ba amee fa bac en 2003 ginnaaw gi ñoom ñoo ma offrir bourse d'études ma dem Maroc pour yeggali fa sama jàng 2004 laa dem Maroc nekkoon faculté de langue arabe bi topp université Al Qarawiyyin def naa fa 5 ans 2007 laa fa amee sama licence en langue arabe 2009 ma amee fa master ci al balagha wa tahlilul xitaab muy rhétorique et analyse de discours 2009 laa fa jógee ñibbi si Sénégal bi ma ñëwee ma dugg école normale supérieure def naa fa 2 ans de formation ba amee fa KS muy certificat d'aptitude à l'enseignement secondaire 2011 lañ ma affecté lycée Camp Marchand bu Rufisque servir naa fa comme professeur d'arabe pendant 5 ans ba décembre 2016 nag ci laa dem États-Unis amoon yéene yeggali foofu sama jàng anglais rek laa fa jot a jàng sur le plan académique actuellement maa ngi liggéeyee Department of Correction bu Denver Colorado ci wàllu sécurité pénitentiaire la waaw. macha allah naka parcours bi am na solo yàlla na borom bi dolli la jàppale ba yéen yi nga am yëpp nga mën ko mottali ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sama premier laaj mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ñëpp dañu jàngal nañu moom mooy suñu modèle mu bëggoon xam nag ban instant la commencé nekk un modèle bi ko yàlla tànnee mu nekk yonent maanaam bi mu demee ba am 40 ans wala laata loolu sax moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na modèle. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu modèle di suñu royukaay loolu kàddug yàlla suñu boroom la. al imam Muhammadu Saxiir wax na ci marsiya Seydina Mandione ni nañ seet ci yonent ci tiis woo xam ni dal nañu kon danay woyof lu mu rëy rëy ndeem dañoo ame ngëm yàllaa ni roy leen rasulallahi roy gu rafet mboolem ñi gëm yàlla tey yaakaar ci bés ba nu jëm. kàddu googu suñu boroom mu ngi ko indi ci suuratul ahzab fi mu waxee ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir képp koo xam ni gëm na ma man yàlla gëm ne dina dajeek man ci bés bu mujj ba na xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy roy waayam waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam itam feddali na kàddu googu ndax jàkkaarloo na ak maashiral muslimin ne leen unzuruni waqtadu bi fi fi'li wa qawli xool leen ci man roy leen ci samay jëf roy ci samay wax. le jeune poète Mamadou Bara wax na ni Seydina Limaamu lum masa wax moo jëkk jëf ko wan ñu xool leen ci man roy leen ma maay Laminu laajuma leen tool aki suuf mbaa mbay ma woowuma leen ngir addiyaak ngeen may ma ndax moom sexul ak ñun loolu li mu seq ak ñun mooy digle lu baax ak tere lu bon nabiyuna al amirun naahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami te ñaar yooyu nga xam ni moom la seq ak ñun muy digle ak tere wax nañu ni su ngeen demee ba daje koo xam ne moo ma ko dàq moo ma ëpp li muy tere ci lu bon gën ma ci li muy tere ci lu baax na ngeen ma bàyyi dem ànd ak moom bu ngeen gisee ku leen digal lu gën lii ma leen digal dem leen billaay mooy ndaw li inni muhibbukum wala ansaakum sama cofeel ci yéen du dañ araakum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu modèle en tant que jàngalekat mooy sunu modèle en tant que leader mooy sunu modèle en tant que père de famille mais mooy sunu modèle itam en tant que jeune parce que amul benn jeune ci àddina boo xam ne rappal na jeunesse am ak ndawam ci anam bu rafet bu mel ni bi ka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rappale li tax mu doon sunu modèle lu jiitu même suñu borom di ko yónni mooy fi ka suñu borom jaarale dafa jaaralewul keneen kudul moom ndax lu jiitu muy gane àddina lañ ko doon tànnal ay baay ak yaay ak maam al imaamul Busayri nee na ka lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru lakal ummahaatu wal aabaa'u
bi mu demee ba gane àddina di tut tànk ñu xar ëb dënnam lépp lu ci nekkoon loo xam ne mën na gàkkal bakkenu doomu aadama ñu raxas ka ba mu set shuqqa an sadrihi wa uxrija minhu mudghatun inda ghasliha sawdaaw ba noppi suñu boroom wëlbateeku nag yaral ko boppam ci loxoom mu wax ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñu boroom moo ma yaral boppam ci loxoom te rafetal na sama yar ba noppi wëlbateeku nag ràng ka makaarimal axlaaqi jàkkaarloog moom ci suuratul qalam nekk wa innaka la ala xuluqin adim boroom jikko yu kawe nga yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag yàlla jaarale yonent bi alayhi salaam amul keneen ku mu fa jaarale amul benn jeune boo xamante ni dunda nga ci jeunesse ci anam bu rafet bu mel ni bi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dunde moo tax bépp mbaax goo xamante ni doomu aadama am na ko ci école rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jànge lépp loo xamante ni jikko ju tedd la juñ mën a roy ci doomu aadama ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko le jeune poète Mamadou Bara dafa wax ni ku fi am leer ci moom la sàkke ci ñeeram ku fi mànde déegam la feesale kaasam ku fi xam moo la may nga jànge ci daaraam ku fi man sañ-sañam la ñaane boroomam ku fi baax moo la may ci mbaax gi mu àndal ku ñu fi yee mbaaxam gi mooy royu waayam ku fi jub ak njubam la yor di ko saytu ñi fi gën jub moo leen yoroon ci ekoolam ku fi am cër moo dagg may la nga woomal ku fi suur moo la leel ci xéewali boolam kii borom bee ko yar bu leen ko juwaatle ku keneen yar du mel ni moom te du maasam yàlla moo xëy yabal ko def ko xabibam ku ko neexal loo bëgg yàlla ni kaay am ak amam jiitu woon na aadama maamam ndax ci leeram la yàlla sàkke njabootam cik na meelam mu sàkk ay ndaw yabal leen ku fi ñëw wax na xeet wi dooley raisam moo di seen buur ñooy ay dagam mooy rais ba ñoo di ay jëwrinam di ay soldaaram faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami al imaamul busayri dafa wax ne maashiral anbiyaa yi gën ci li yàlla bind rasulullahi féete na leen kaw ci mbind féete leen kaw ci ay jikko te dabuñu ko ci xam-xam jegewuñ ko ci ak mbaax wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al bahri aw rashfan min ad diyami ba noppi kenn ku nekk ci ñoom mbaax ga nekk ci yow ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko donc moo tax ku mel noonu yaakaar naa ku ko fi bàyyi mënoo roy kenn ku ko féete kaw ci lenn moo xam ci ak ndawam la moo xam ci jeunesse am la moo xam bi mu doonee mag la moo xam ci leadership la moo xam ci lépp lu mën a doon alayhi salaatu wassalaam d'accord macha allah am na solo peut-être li jara ñëwaat rek mooy léeg-léeg comme li nga wax nii ne yàlla moo ko bindee nu mu ñu bindeewul léeg-léeg dangay gis benn maa Ibra loolu day jur paresse ci moom danaan kon am na yenn mbaax yi nga xam ne moom yàlla rek la ko mooñaaleel moom kese moo ko mën a am ba léeg-léeg boo nekkaan royal yonente dans la yonente bi la man la donc mënuma ko rey te kon en tant que jeune aussi lan la ñu mën a rey concrètement ci yonente bi alayhi salaam et aussi tam est-ce que di nga ñu mën a ñëwal ci parcours am bi mu nekkee jeune bu ko defee ñun peut-être dinañu identifier par rapport ak ne muy melokaan. D'abord rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma tàmbalee sama wax ci question bu njëkk bi kani suñu borom moo sàkku ci ñun ñu roy ko te bu fekkoon ni loolu mënul la nekk mooy kon suñu borom dafa sàkku ci ay jaamam lu impossible dab rasulullahi moo mënul la nekk te loolu wax nag dafa wax ni roy leen ma xool leen ci man roy leen ci samay jëf ak samay wax te lépp lu ma leen digal ci lu baax wala matériel leen ko ci lu bon maa leen ci jiitu waaye du ngeen ma ci dab mais le fait que ngay jéem a mel ni moom di ko roy ci ay waxam ak i jëfam ci ngay defaru gi suñu borom sàkku ci yow bi mu doonee ndaw moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ni mën nañ ko jàng ci moom ndax dundam yépp école la mën nañ ci seppi fonk liggéey ndax bàyyi taxam la fi nekkaloon bu ñuy wax Abu Talib mu bëggoon ko mbëggeel gu jéggi dayo fonkoon ko lool ba noppi yërëmoon ko itam li tax mu ko daan xool bëtu yërmande mooy rasulullahi dafa ñàkk baayam bi mu nekkee ci biiru yaayam moo tax lu mu musaana bëgg rek Abu Talib da ciy taxaw defal ko comme ni mu ko bëggee waaye jom gi nekkoon ci moom taxoon na nanguwul woon a seetaan bàyyi taxam boobu
ci coonay kër gi dafa takkoon diggam dugg ci àll bi di daan dooleem. liggéey na en tant que ab sàmm daana sàmm ay gàtt waaye yéen ñëpp itam xam ngeen ni liggéey na def commerce ci alalu Sayyidatuna Khadija. te Sayyidatuna Khadija li ko attiré ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax mu embauché ko mooy jikko yu tedd yi nekkoon ci moom. toog na dégg ñu koy waxtaane jikko yu tedd yi nekk ci Muhammad ibnu Abdillahi mu woolu ko proposé ko def business ak moom. yonent bi accepté mu financé ko jox ko alal pour mu dem Sham def commerce ba pare boole ko ak benn xalem bu tudd Maysara pour xale bi di ko bàyyi xel. Rasulullahi doon jàmbaar ci business boobu ba li mu ci jële ci ay bénéfice amul kenn ci ñi Sayyidatuna Khadija embauché woon koo xam ne def na bénéfice yu tollu noonu. waaye bi mu ñibbisee nag ba Maysara nettali Sayyidatuna Khadija li mu gis ci yonent bi ni mu doon doxalee ak jikko yu tedd yi mu àndaloon ak jàkkle yi nekkoon ci moom, Sayyidatuna Khadija bëtam gën na sori. accepté wul beneen jigéen di ko jiitu ci Rasulullahi donte mage woon naka at yu bari. mu proposé que pour Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon borom këram, yonent bi accepté. moo tax al imaamul Busayri wax ni faraatuhu Khadijatu gis ko wattuqaa wa zuhdu fihi sajiyatun wa hayaa'u. gis ragal yàlla gi nekk ci moom, gis dëddu àdduna gi nekk ci moom, gis kersa gi nekk ci moom. fadaatuhu ila zawaaji mu demande ka mariage. wa ma ahsana ma yablughul munal azkiyaaw. bi mu feeñee fii itam ci sawu jant fa mu jaaroon dembala jaaraat. lu jiitu boroomam di ko yónni daana dugg ci gaal gi di napp ci jën yi di daan dooleem. ay mbokkam itam daanañu génn di dem ci àll yi di wuti ndax boobu Dakar melul ni mu mel. boobu waa Dakaru dañ daan newetaani di nooraani parce que fi amul woon dara. ginnaaw bi mu yëkkatee ab wooteem nag ci la leen xamal ni suñu borom tàñ na fi mbagaanu xéewal te bërëb bii àddina dina ko wut si. ku ñëwul gëm si ma itam di nga ñëw ngir xéewlu si. al imaam Muhammad Saxiir wax na ni neewoon na penku ak sawooki yaminu shimal dinañu ñëw na ngeen leen seenu. moo xam ñu ñëw gëm ma mbaa ñu seet si leneen. xéewal yi sax na fi bu leen seeti feneen. te booba sawu dañu daa nooraani ak nawetaani jublu fil buldaani. ci leen ciy waxtu ñu ngay jublu Kajoor ak Njàmbur ak Ndar ak Jiwaaloo ki Podoor. mu ne keroog ba yàlla dugalee cëram ya ca suufi jàmmalaay ba tey xéewal ya sax na ci saw bi. mbooleem xeet yi seet si na tubaab yi ak arab yi ñépp jox si na. waaye fonk googu mu fonk liggéey nag dafa am leneen lum ko boole loon mooy jikko yi tedd yi mu àndaloon. loolu it doon lu mataroy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax looloo tax yàlla indi ko ci àddina. dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. li manqué ci makaarimul axlaaq mottali ko moo tax suñu borom yabal ma. Cheikhu Maxtaar Lo wax na ni moo gënoon a sawar ci ak maasam. kaana anshata min aqranihi. nee na moo leen ëppoon fit itam bu fit na masaana taxaw bu ñëpp dee daw moom day taxaw jàmmaarloo ak moom. moo leen daan servir nee na yeggoon na ba ci di leen toggal lu ñuy lekk. waaye moo leen gënoon itam ba tax bu julli masaana jot moo leen di jiite. waaye itam ku ci masaana am soxla wala lu la jaaxal boo bëggee ku la ci ñaanal suñu boroom faj soxla jooju ci moom nga jëm. yàlla mi nga xam ne nag moo ko sàkk waajal ka ngir mu gàddu mission am mënoon na ko jox loo xam ne dina tax mu ñàkk soxla ci daan doole am liggéey. mais dafa am lu suñu boroom bëgg jàngale. te leçon boobu képp koo xam ne day wooteel yàlla suñu boroom war nga kaa dégg. mooy bu fekkee ni woote gi ngay woote moom nga def sa source de revenu mënoo réussir mission bi ngay def. il faut nga am leneen looy dundee ba doo soxla dërëm ci li nga xamante ni moom ngay wooteel yàlla. looloo waraloon démb mu doon liggéey te itam mu doon liggéey façon liggéey yu ne mu exercer ko. te loolu jiitu ci ñi ki jiitu ci ay yonent yëpp foofu la leen suñu borom jaarale. al imaam Muhammadu Saxiir wax na ni yonent yi yàlla yónni woon ci àddina danoo amoon métier ba fekki rabbana. Aadama mbay la boole ak mu lañse. Nuuxin dadaa bay di ko booleek menuisier. Nabiyullahi maam sunu Ibrahima
maçon la woon na ngeen teral métier ma nabiyullahi bu ñuy wax Idrissa ñaw ak duruus la def mu doon soloom sa seetal ma Daawuda yonentab yàlla nabiyun mursalun tey buur ca yàlla teewul mu ñaan yàlla ballal ko métier ci kàttanam ba yàlla jox ko métier muy jël ci weñ gu ñuul di ñaw ay mbubba di wër di jaay te booba moo di buur ba ngir bañ a lekk axi jaami yàlla ngir galagar xisaab ëllëg ca yàlla alayhimu salaatu wassalaamu wa alihim te boole ñook limaamu bu fekkee ni nag ñii ñoo mel nii ci daan seen doole ak dundee seen ñaq kon ñu mel ni ñun toog warula doon suñu cër war nañ leen roy bu baax ci liggéey boobu waaye roy leen ci ni ñu koy defee te mooy boole ko ak jikko yu tedd. macha allah réponse bi leer na nañ dafa am nag benn terme ba nga xam ne le plus souvent ñëpp dañ ko baaxoo dégg bu bëggoon xam nag ndax am na source bu sûre ci l'islam waaw wala déet mooy le fait que ñuy affirmer que ne liggéey jaamu yàlla la aussi tamit di laa jaara ndax islam ci biir métier yi nga xam ne moo existé est-ce que am na ba nga xam ne moom la ci gën a valoriser moom la ci gën a favoriser. liggéey jaamu yàlla la amin dajewuma ak benn texte du ci alquran wala ci hadis boo xam ne waxee naka noonu donte sama biir soriwul to be honest mais maanaa bu wér la liggéey effectivement jaamu yàlla la bu fekkee ni yow miy liggéey jubluwaay bi nga am ci liggéey bi ngay def mooy am loo suturloo bu fekkee ni liggéey bi ngay def sa jubluwaay mooy am loo taxawoo sa ak njaboot ak loo dimbalee sa ay waajur bu fekkee ni liggéey bi ngay def sa jubluwaay ci liggéey boobu mooy nga mën a dund dignement ba doo tàllal loxo di sonal benn doomu aadama di ka ñaan li ngay dundee effectivement liggéey bi ngay def jaamu yàlla la. Alima Muhammadu Saxiir wax na ni yonent nee na yàlla buur bi soppana jaamam bu am métier mu yiw ci àddina donc bu fekkee ni li ngay def suñu borom daf ko bëgg dafa neex ci moom muy gis ab jaamam mu am métier mooy liggéey boobu ngay def dara mu mënu ko génne ci jaamu yàlla moo tax saxaaba yi ba ñu rombee benn waay bu am taxawaay te am doole fekk ñoom ñu ngi ci li ñu nekk ci jihaad fi sabilillahi ñu géejoo woon waa ji jëloon dooleem ji def ko fi sabilillahi ci yoonu yàlla bi ñu ko waxee rasulullahi daf leen wax ni ku leen wax ni dooleem ji defu ko ci yoonu yàlla parce que bu fekkee ni liggéey bi muy def di jëfandikoo dooleem ngir taxaw ay waajuram yu néew doole la mu ngi fi sabilillahi ci yoonu yàlla la koy def waaye bu fekkee ni itam dooleem jooju mu ngi koy def ci am loo xam ne dina ci mën a taxaw ak njabootam ba léegi ci yoonu yàlla la nekk liggéey gi jaamu yàlla gu wér la. ndax nag am nay métier yoo xamante ni moom la l'islam gën a favoriser wala ñoo ëpp doole yeneen i métier yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni al xalqu ayaalullah wa afdaluhum indallahi anfa'uhum li ayaalihi dafa wax ni mbindeef yi njabootu yàlla lañu te ki gënal yàlla ci ñoom mooy ki ci ëppal njariñ njabootam maanaam bu fekkee ni njariñ moom mooy nattukaay bi ñuy nattee kan moo gën ci jaam yi maanaam ku ëppal njariñ njabootu yàlla yaa ci gën mën naa ni itam njariñ googu moom la ñuy nattee aussi ban liggéey moo gën moroomam liggéey bu la ëppal njariñ jaam yi rek yaa gën liggéey bi nga xamante ni moo gën a néew ay njariñ jaam yi ba loolu moo tax sax boroom xam-xam yi daanaka dëppoo nañ ci ne am na yenn xeeti métier yoo xam ne ay furud kifaaya la ci lislaam fardu kifaaya mooy loo xamante ni farata la ci jullit ñëpp mais bu ko ñenn defee day wàcc ñi ci des mais bu ko kenn deful ñëpp ay am bàkkaar am nay métier yoo xamante ni fi mu ne ci lislaam bu ko jullit ñëpp kenn jàngul jullit ñëpp ay am bàkkaar mais bu ko ñenn ci ñoom jàngee mu wàcc ñi ci des médecine ci métier yooyu la bokk tout simplement parce que nit ñi dañ cee am soxla bu baax bu fekkee ni jànguñu ko ñu bari ci jullit ñi dinañu loru donc pour revenir ci question bi bu fekkee ni am na métier yoo xamante ni ñoo gën yeneeni métier dafay dépendre ci njariñ gi nga xam ne métier yooyu amal nañ ko jaam yi waaye métier mum ci mani doon itam nanga koy defee dafa am solo parce que boo xoolee commerce bokk na ci métier yi alquran tudd comme source de revenu bari tudd na ko lu bari sax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam exercer ko démb ak tey
waaye terewul ci alquran am na fa suñu borom di tëkkoo commerçant yi nga xam ne commerce bi ñuy def duñ ko boole ak éthique bi mu war a àndal wax ne waylun lil mutaffifin alladina ida ktaaluu ala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun di wax ne alkane ñeel na commerçant yu égoïste yi nga xam ne bu ñuy jënd seeni droit dañ koy laaj ba mu mat sëkk waaye bu ñuy jaay nuñ mën a def ba nax ki ñuy jaay danañ ko def yàlla wax ne alaa yadunnu ulaa'ika annahum mab'uusuun li yawmin azim ndax ñooñu dañoo xamul ne bés dinaa leen teg ci sama kanam laaj leen li ñu doon def fan lañ ko tegoon ci àddina donc moo tax éthique yi ak liggéey boo mën a def le fait que mu ngi lay suturaal tere laa tàllal loxo ba pare nga ci dimbali sa bopp di ci dimbali sa ak njaboot jàppal ni jaamu yàlla gu kawe la boo ko boolee nag ak jikko yu tedd yi mu war a àndal pay gi gën a bari. Masha Allah kon léegi par exemple tey Maodo bi nga xamante ni moom ni mu déggee woon que ne liggéey jaamu yàlla la mooy liggéey boobu lu war def priorité par rapport ak yenn ci jaamu yàlla yi. Par exemple parfois gis Maodo ñu interdire ko benn mbir par exemple ci l'islam mais te dit que bon liggéey jaamu yàlla la donc ça veut dire que tere boobu ñu ko tere woon moom day mel ni du ci muccal boppam. wala parfois yenn dégle ci yi nga xam ne moom la yàlla di dégle lu ci mel ne ay julleek yu noonu yëpp mën na aligner ay heure du ko kii parce que danaan liggéey bi ma nekk sax jaamu yàlla la ba tey léegi est-ce que kooku dafa war a changer waat posture mu aligner wu xam ne diine ji moo tiim liggéey boobu noonu wala moom voie bi mu nekk noonu baax na ba tey. D'abord ndigal yi nga xam ne ñoo bàyyikoo ci yàlla suñu borom dañoo am bokkuñu benn bokkuñu degré ndigal yi suñu borom digle am na ay farata am na ay sunna farata yi am na ay furuudu ayn am na ay furuudu kifaaya sunan yi am na ay sunan muakkada am na ay mustahabbaat li suñu borom tere itam yemuñu degré am na ay muharramaat yu mu araamal am na ay kabaa'ir am na ay saxaa'ir n'est-ce pas donc il faut nga xam li ñuy tuddee fiqhul awlawiyaat mooy xam priorité ci diine xam nga li bon mooy juuyoo ak yàlla suñu borom yàlla itam xam na ay jaamam d'abord liggéey jaamu yàlla la mais liggéey boobu ngay def aussi warula juuyoo ak beneen ndigal boo xam ne suñu borom def jox na la ko tey par exemple bu suñu borom waxee ni innal xamra wal maysira wal ansaaba wal azlam rijsun min amali shaytaani fashtanibuhu mooy sàngara ak carte ak lu laale ak i xërëm ak i xamba sobe la ci jëfi seytaan la na ngeen ko moytu mënu mën a liggéey jaamu yàlla la rek ba tax may liggéey lu laale ak mbir yu mel noonu comprendre nga donc bu fekkee ne aussi yaa ngi def sa ay liggéey teg na ay conditions gis nga ci suratul jumaa muy wax ni iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillah wa dharul bay'a yàlla mi wax ci alquran ni ahallallahu lakumul bay'a yàlla ci boppam ahallallahu al bay'a yàlla ci boppam moo daganal njaay wax na ni bu ngeen déggee noddu gi ci bisub aljuma na ngeen dakkal njaay mi te ngeen dem julli ci waaye itam wax nañu ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard ki la digaloon nga bàyyi lépp looy def bépp activité lucrative tere la ko nga dem joxe farataw yàlla nee na la bu julli gi jeexee rek tasaaroo leen ci kaw suuf te ngeen sàkku wërsëgu yàlla suñu borom donc kon nit ki liggéey bi muy def aussi war na cee sóoraale lu bari na doon liggéey boo xam ne l'islam daganal na ko waaye aussi na doon liggéey boo xam ne du ko tere du ko tax a def lenn ci li suñu borom araamal waaye yàlla itam ku bari yërmande ci ay jaamam waaw léeg-léeg nga nekk ci ay conditions yoo xam ne li mu la sant mënoo koo def ci waxtu wi mu ko bëggee mu jox la beneen temps boo xamante ni di nga ko mën a fay bor boobu te loolu yaakaar naa koor gi ñu nekk doy na ci exemple bu baax a baax. Macha Allah léegi ci domaine wàllu liggéey boobu noonu ba tey est-ce que am nañu ay conseils prophétiques yoo xamante ne mën nañ ko jox képp kuy yëngatu ci wàllu entrepreneuriat ak dans le domaine professionnel. ñaar mën nañ ci jël ñaari élément bi ci jiitu mooy li ñuy tuddee performance yonent bi ci boppam moo wax ni inna allaha arada idha amila ibnu aadama amalan an yutqina nee na yàlla suñu borom ci boppam moo bëgg ab jaam bu dee def benn liggéey bu mu mën a doon mu ànd ci ak
ak perfection like def ko ci anam bu mucc ayib bu mën a doon like même bu fekkee ne da nga nekk caméraman caméra boobu nga jël def ko comme métier mën nga cee jaamu suñu borom bu fekkee ne da nga bëgg dëppali sa liggéey ak li nga xamante ni mooy instruction bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam joxe te mooy bu fekkee da ngay caméra fexeel ba doon caméraman bi gën a aay ci li muy def ci àddina parce que noonu la ko suñu borom bëggee daanaka conseil la boo xam ne xaw na dëppoo ak sa waa ji may dégg nga koy tudd lu bari muy MLK mi nga xam ne dafay wax naan wherever you are try to be the best doon wax naan même bu fekkee ni bale mooy sa métier sax fexeel na boo génnee àddina bu ñu rombee sa kër dañ naan kër gii de ki daxoon a bale ci àddina moo fi dëkkoon loolu dëppoo na ak conseil boo xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox na ka bu ñaareel bi nag mooy éthique ay jikko lu ñu war a jàng la ndax liggéey yi ñuy def pour ñu mën kaa jariñoo en tant que aw askan il faut mu ànd ak éthique Makkatal Mukarrama jamono ji fa ashraf yi dëkkee Yusuful Qaradawi wax na ni daa nga dugg ci benn boutique ngir jënd benn marchandise kiy jaay ci boutique bi ne la man day sama target ci bés bi atteindre naa ko déjà maanaam commerçant bi buy xëy am na benn target ne tey day bëgg naa jaay 1 million wala bëgg naa jaay 700,000 mu nekk li nga xam ne moom laa fas yéene woon a jaay ci bés bi àgg naa ci déjà te boutique ba lay ci boppu koñ bi seetlu naa ni ci subaak tey gisuma nit dugg fa gisuma client dugg fa te li ngay jënd ci man am na ko est-ce que doo ma dimbali nga dem jënd ci moom ñooñu àggoon nañ foofu ci wàllu éthique mais su may wax éthique ci wàllu liggéey sama xel dina dem ci le jeune poète Mamadou Bara bi nga xam ni rejeté na marché wu 300 millions tout simplement parce que bëggul a ger doomu aadama marché boo xam ne gagné woon na ko ci wàllu éducation la ba ñu signé ko ba noppi mu nekk valeur u 300 millions ki ka boole ak ki yoroon marché yi di Abdoulaye Thiaw mu Serigne Mor yàlla na ko yàlla barkeel waa ji ne Abdoulaye xamalal sa waa ji ne que alal ju toll nii duñ ko génne te duñ ci gis suñu bopp maanaam il faut mu am lum ñu compal bi mu ko waxee Baara ne que sa waa ji day bett na ma naka nag li ma bëgg nga xamal ko mooy dërëm bi gën a tuuti duma ko jox muy doon poison ci moom akuk njabootam te yaakaar naa bu liggéeykat yépp meloon noonu ànd ak éthique ci seen liggéey kon dëkk bi dina gën a avancer. Exactement. Bon damay des sax ci moom mi nga wax noonu muy le jeune poète di Mamadou Bara Samb di ñaan suñu borom ba yërëm ko te jéggal ko yokk ay leeram mu doonoon ko am impact si ñun si suñu wàllu jikko surtout parce que référence la woon si ñun nag si domaine yëpp moo xam domaine religieux la wala domaine professionnel si li ñuy waxtaane ni daanaka référence la woon si ñun ndax dañ doon gis mu aligné ñaar bu dee ci diine ji macha allah bu dee ci liggéey tamit macha allah te dafay doon ñaar yoo xamante ni le plus souvent doomu aadama dañuy yaakaar ne va falloir nga faire un choix entre ñaar yooyu bii wala bële mais moom dafa jël ñaar yëpp mu boole ko wàññu nañu mën na nekk benn bokk na ci li ma jàngoon ci moom muy benn mbir boo xamante ni ñu bëri sax dañ ko gëm ba léegi muy kii def jàng ci wàllu arabe bu demee ba am bac benn débouché rek lay am muy enseigner ci wàllu arabe et tout ça mais moom boo ko xoolee di nga xam ne en fait loolu lu ñu gëm la rek mais mën nga def lu wuute ak loolu noonu moo tax may laaj ban conseil yi ngay jox lu jëm ci wàllu boobu kii jàng arabe ba dem ba am bac nga bëgg orienté wu lan nga koy conseiller. jàngum arabe njàng la moo xam ni bariwul ay débouché professionnel réalité la lu am la n'est-ce pas loolu nag li koy expliquer mooy nature formation yi nga xam ne ñun arabisants yi moom la ñu recevoir ci école yi ñu jàngee parce que ay formation la yoo xamante ni dafay concentré wu ci ñaar muy langue bi ak diine ji ci lay gën a concentré wu ce qui fait que boo demee ba génn ci école boobu daanaka ñaar yooyu ngay gën a maîtriser te li nga mën a liggéey ci ñaar yooyu bariwul mën nga leen a jàngale nag moo tax ñu ëpp ci ñoom di mujj doon ay jàngalekat terewul nag ni ay mbir yu am solo la man arabisant la waaye loolu choix wu sama ay waajur la dama màgg rek gis sama bopp ci école arabe yi waaye tey bu ma delloo waatoon xale defal ma choix entre ma jàng tubaab wala arabe laay jàngaat
ndax jàpp naa ne li ma jëriñ ci sama àddina mënuma cee sant sax samay waajur sant gu doy ci liñ ma ko tànnal waaye terewul pour nga am ay débouché professionnel am dafa néew léegi nag pour nga mën a yaatal cercle débouché yooyu mën nga def comme le jeune poète Mamadou Bara moom daf ñoo wan yoon ñun en tant que ay arabisants mais nag coûté na que très cher aussi bokk na ci ay objectif am yi mu doon bind tegoon ko ci buntu chambre am nga xam ne saa yu ubbee buntam rek moom lay jàkkaar lool tableau boobu ba léegi mu nga fa boo koy liir dañ ciy gis benn point boo xam ne dafay wax ni fas yéene naa toggoog coona yi yoonu tekki laaj toggoog coona yi yoonu tekki laaj duma daw duma daay duma dëpp bu may dee na ma gaynde rey parce que xam na ni tey pour nga àgg ci benn niveau bi ci wàllu succès il faut mu am prix boo xam ne danga koy fay bi mu demee Égypte di jàng ci cycle secondaire lañ ko inscrire nu Bara def mooy bourse la amoon bu néew mu fexe bay yaxantu bourse bi du ci jënd lu dul lu nécessaire ay pat bi muy brocho saabu bi muy sangoo ak yooyu li ci des mu jël ko inscrire ci yeneen ñaari école benn bi mu fay jàng anglais bi ci des mu fay jàng informatique bi mu demee ba am bac war a dem université Bara deful théologie de deful langue comme man deful linguistique deful littérature Bara faculté de commerce la génne ci université Al Azhar bu Caire parce que bëggoon na yaatal ay débouché am bi muy dem bay am licence am ci même année bi am na master ci réseau informatique benn entreprise américaine bu tudd Global Knowledge embauché ko mais nga gis tey fi ka langue bi di jariñee Bara moo nekkoon seul employé bu Global Knowledge boo xam ne formation yi mën na ko joxe ci ñetti langue formation yi mu doon joxe ci wàllu Cisco réseau boo ko yóbboo Dubaï ci arabe la koy joxe li nga daan gis muy voyage di dem Côte d'Ivoire ak Cameroun ba ci fii Sénégal Global Knowledge yabal naka mu formé cadre Tigo ak cadre Sonatel yëpp ci français la leen doon formé boo ko yóbboo Kenya formation yi ci anglais la koy joxe comprendre nga mais loolu lépp nag taxul mu wàññi dara ci wàllu diineem daf daan wax naan man entrepreneur spirituel la sama entreprise bi ci laa bëgg a jaar am lu may dundalee sama njaboot ci même entreprise bi laa bëgg a jaar ngir àgg ci yàlla sunu borom benn bi mu ngi koy amee ci li muy def bi ci des mu ngi koy amee ci ni mu koy defee n'est-ce pas mais nag du tere loolu lépp du tere ñi nga xam ne ñoo yor école arabe yooyu ak gouvernement bi nga xamante ni moo coiffé lépp ñoom tam ñu war a jël aussi en considération li nga xam ne moom la marché du travail di demander n'est-ce pas jéem a xool nan la ñuy adjust formation yi ba xale boobu di génn ci école arabe yi dina xam làkk bi parce que arabe mooy langue officielle bu l'islam jullit bu ne da ko war a dégg Shafi'i yi dafa wax ne fardu ayn maam jullit bu ne faratali ci moom mu dégg arabe n'est-ce pas dina xam diineem mais aussi dina am aussi ay débouchés professionnels te loolu je pense que am na ay changements yu bari yoo xamante ne buñ ko defee rek dina dimbali arabisants yooyu. waaw macha allah bon comme ni ma ko waxee woon léegi rek moom jógee na fi mais mu ngi continuer di vivre en nous ba tey parce que ñu ngi continuer ba léegi di jàng ci moom ma lekk un témoignage maa ngi fàttaliku première fois ma doon rencontré Bara ci séance Zikra bi waa Ahlul Kiram doon def la je me rappelle ce jour-là dañ ma jëloon pour ma doon couvrir programme bi mais bu ma gisee Bara mu taxaw maa naan kii lan moo taxaw mu taxaw fii ak aussi lan moo tax mu sol yére tubaab te ñëw ci domaine diine quoi pour dire que rek yàgg ak mindset bi ma amoon actuellement noonu quoi mais bi mu prononcé au jour boobu kàddoom yi mu doon wax foofu ba léegi maa ngi koy retenir ak li may am une faible mémoire yëpp mais li mu doon wax su boobu noonu tellement c'était pertinent te ma captivé moo tax maa ngi ko jàpp ba léegi moo tax dañ ki ñaan suñu borom rek yow yokkaay leeram te jéggal ko te yéram ko. sama question bi topp mooy dafa am benn concept boobu te le plus souvent dañ koy dégg mooy concept def si diine ji waaw léegi nag ma bëggoon xam lan ngay orienté jeune bi nga xam ne moom bëgg na def ci diine ji ak tam ban analyse ngay am dans le cadre global ci terme boobu noonu. def ci diine ji maam soutenir Seydina Limaamul Mahdi ci mission bi right moom nga ci jublu. D'abord lu suñu borom sàkku ci jullit ñëpp la
yàlla wax na ci alquran ni ma kaana li ahlil madinati wa man hawlahum min al arabi an yataxallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi nee na yellul ci jullit ñuy seetaan rasulullahi di ko bàyyi ak woote bi muy dem ci champ de combat yi di souffrir li muy souffrir ñoom ñu toog ci seeni kër di wut noflaay loolu jekkul jaaduwul yàlla xam na ne bi ma toogee di gis jàmbaari Seydina Limaamu yi ak yitte ji ñu jox lii ñuy def nii xaw naa leen ñeewante tuuti ci temps ak énergie bi ñuy dépenser ba pare nekk ci ginnaaw colis yi kenn du leen gis mais bi sama xel demee ci loolu rek dama ne alhamdulilah ci li ñu nekk ci li ñu war a nekk la ñu nekk parce que yàlla neen rasulullahi kenn waru ko seetaan ak woote bi n'est-ce pas mais jàpp naa ni ku bëgg def ci diine ji wala nga jàppale Seydina Limaamul Mahdi yi ci mission bi li ci gën a am solo mooy nga fexe ba doon nit ki Seydina Limaamul Mahdi yu bëgg nga doon ko parce que tam loolu kese moo fi indi Seydina Limaamu tabax ay doomu aadama kese moo ko fi indi Alimaam Muhammadu Saxiir dafa wax ni mag ak ndaw ak góor ak jigéen la maam libaas ni jaamu leen te lu mu digle it moo leen caraw ba génn àddina Seydina Isa Ruhullah mu ne wuutu na njiin 4 fukki at jullee ka woor la digle it naa leen ibaadaat yi na mat sax leen ci jaamu rabbana Seydina Mandione moo am ngëneel moo doylu moo muñ moo di gor am na xam-xam am di raayaak mayu rëy boole karam toppaleen yàlla ak yoneen loolooy waxam ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex kon ëllëg ngeen gis limaam donc buñ bëggee dimbali Seydina Limaamul Mahdi yu ci woote bi jëf ci diine ji fi ñuy tàmbalee mooy mel ni mu bëgg ñu mel ko ndax bu boobaa dina am sentiment ni au moins sama mission am na ci ñu ma ko réussir n'est-ce pas te ñi nga xam ni ñoo ko toppoon démb loolu lañ ko doon dimbalee maanaam ñun dinañ def ay waxtaan dinañ bind ay article dinañ def ay sermon dinañ dem ci ay plateau di woote mais woote boobu mooy woote bi gën a moyen efficace l'islam tasul ci ay article yu ñu doon bind tasul ci ay waxtaan yu ñu doon def déedéet l'islam ay nit yu ordinaire ak a tas do ay conférencier de déedéet ay ouvrier ak ay commerçant ñoo tas l'islam ak jikko yu tedd yi ñu amee woon Indonésie mooy dëkk bi ëpp jullit ci àddina ay commerçant yu doon jóge Hadramawtu ñoo fa dugal l'islam Corée du Sud ay soldats turc ñoo fa dugal l'islam bi ñuy participer ci guerru Corée bi bu waxtu julli jotee ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon dem jàpp ba sell sàppe ay sàppe yu jub di julli coréens yi di leen xool xemmem leen ci ni ñu mel ak ni ñu selleek ni ñu setee di leen laaj yéenay ñan ñu naan ay jullit lañu ñu naan leen luy jullit duñu ay boroomi xam-xam de ñu expliquer leen lu néew liñ jot a xam ci l'islam ay milliers ci ñoom dugg ci l'islam donc melokaan wi nga xam ni moom la ñu àndoon ak Seydina Limaamul Mahdi yu démb amee woon moo attiré woon ñu bari ci diine ji te loolu dina feeñ ci bayitu Serigne Moussa Kaya ba muy wax ak taalibe Cheikh Ahmad Bamba ya naa leen nañ saxoo di laay mel ni gaa yi Baay Laay ñoo ko ñàkk caay-caay ñoo sagal limaamu ñooñu duñu dox di songoo duñu dox di tongoo duñ biccoo ka mbàlloo ñeek gëm limaamu mais est-ce que ba léegi ñu ngi amee melokaan woowu est-ce que man Laayeen bi maa ngi am sentiment ni damay sagal Seydina Limaamul Mahdi yi ci ne ma mel et ku ma gis dina ma xemmeem ba di ma laaj man lii ma yor fan laa ko jëlee ci ban école de formation laa génne est-ce que maa ngi am sentiment boobu le jeune poète dafa wax Seydina Limaamu ne ko dañu réeroon daje ak yow mi fi gën di wëreelu ba janloog njool mi fi man mu raxas ñu defar nu xamal nu li gën yaa imaamallah dañu dandoon njool mi ba kenn nawunu nga defar nu ba tey ji kenn gënunu mais est-ce que ba léegi ñu ngi foofu ñu Seydina Limaamul Mahdi yu tegoon loolu mooy sama question bi gën a mag est-ce que ñu ngi foofu am na promesse nag bu mu joxoon Serigne Ablaye ci damay xalam sa mbir di xool ne woon na ko lu mën a am it nang fi toog ñoo ngi sa keppaar duñ fi jóg fas yéene wuñ jóg fi ñu teg man xam naa ni loolu mu doon wax lu mu gëmoon la dafa ko Serigne Ablaye tegoon ak ay baayam ak i maamam
mosu faa jóg moom Baara moo tax mu doonoon exemplaire ci côté yëpp ni nga ko waxee ci milieu professionnel ak ci wàllu diine ak yooyu ku jëfoon la ci diine ji yaakaar naa right mais Baara souci bi mu yóbbu àllaaxira mooy est-ce que Seydina Limaamu accepté na ko comme taalube parce que ci samay loxo la génne àddina ma defal ka li ma koy defal lépp j'étais seul avec lui après ma génne agenda boo xam ne li mujjee bind ci la ko bind ma fekk ci benn xasida bu muy wax ak Seydina Limaamu lépp arab la question bi mu ko laaj mooy ataqbalu nii xayral anaami imaami biduni ridakal ayshu jamoo xutaami yow mi gën ci li yàlla bind est-ce que accepté nga ma comme taalube parce que 42 ans yi ma dund bu fekkee ni dund naa ko ba mu jeex te laxuma fi sa ngërëm mooy man poña kese laa dajale ci àddina bi naaka usaamiru najmal layli asalu nuurahu wa damul asafil ayni misluhu maami nekk biddéew yi ngay gis man ak ñoomay fanaan duma nelaw guddi te chaque fois maa ngi leen di poser la même question est-ce que vous pensez que Seydina Limaamu dina ma accepter comme taalube te moment yi ma leen poser question yooyu samay rangooj ñu ngi tooyal samay lex aqulu lahu jud lii bi taatika allati atanta biha mawlaaka baari anaami jàkkaarloog Seydina Limaamu ñaanu ko ay kër ñaanu ko ay oto ñaanu ko ay entreprise danika xéewale ma xeetu jaamu yàlla gu kawe gi ngay jaamu sa boroom ma di ko jaamoo noonu koo xam ne al anbiya wa jami'ul mursalina ma an ta'allamu minhu aadaabal ibadaati yonente yi sax ci moom lañ doon jàngee naka la ñuy jaamoo yàlla nga jàkkaarloog moom di ko ñaan nekka may ma xeetu jaamu yàlla gu kawe gi ngay jaamu sa boroom ma di ko jaamoo noonu après nag yeneen yi di doog a ñëw waaw akunu lahu xibran akunu qilaamahu wa jihbizahu asali mahwi dalaami mu ne dama bëgg nekk encre Seydina Limaamu nekk ay plumam nekk jàmbaaram ji nga xam ne damay wër àddina di far lëndëm akunu lahu rumhan akunu sihaamahu wa jundiyahu wal mawtu kullu maraami nee na dama bëgg nekk xeeju Seydina Limaamu nekk ay bali fitam doon guerrier-wam bi nga xam ne ku ma gis ci champ de combat yi da ngay def ni dee moo ma gënal dund Alimaam Muhammadu Saxiir ci feebar bi mu génnee àddina dafa wax ni Laayeen perle bu riche la boo xam ne ala wajhil ard ci kaw suuf ba mu daj amul lenn luñ ko mën a comparer mais mu ne ñun ñi ci ne malheureusement tilimal nañ ko tilimal ba boo ko dee xool doo ci bëgg dara perle bu riche boobu yàlla teg ci loxol Seydina Limaamu taalibe yi mel ni man ci seen ay comportement tilimal nañ ko ba nit dina xemmem Laayeen ñëw ci sunuy géew bu jàkkaarloog ñun ak li ñuy def ak niñ koy defee déception lay am donc moo tax boo bëggee soutenir Seydina Limaamul Mahdi yi ci perle ci mission bi jëf ci diine ji mën nga ko def te amuloo xaalis mën nga ko def même te amuloo xam-xam bu bari boo amee yar ak i teggin di jaamu yàlla suñu borom comme ni mu ko bëggee melukaan wi mu bëgg nga mel ko jàppal ni yaa ngi koy dimbali ci diine ji parce que ay nit yu bari dinañ la xool xemem li nga nekk bëgg mel ni yow waaye nag formation yooyu aussi dina am ay infrastructure yu ma soxla nañ ay école soxla nañ ay daara soxla nañ ay université soxla nañ ay bibliothèque soxla nañ lu baree bari donc ñi nga xam ne aussi suñu borom am na lu ma leen dénk ci wàllu wërsëgit mën nañu yombal support yooyu nga xam ne dinañ ko soxla bu fekkee dañoo bëgg a yar taalibe yi ci li Seydina Limaamul Mahdi bëgg ñu yaru ci. parce que li ngay wax sama xel yow ci benn wax la doon dem bu Denzel Washington doon wax naan don't confuse movement with progress. mu ne yaayam da ko doon wax à chaque fois ne que you can run and play all the time and never get anywhere. te à chaque fois bu ma koy dégg tamit day dëppoo ak li sang bu tedd bi en sam doon ñu wax nañu moytu leen sonnandoo ak way sonn yi ëllëg ngeen ñàkkandoo ak ñoom. léegi nag man jeune bi. pour bañ a mucc ci loolu di def di dépenser énergie dépenser xaalis et tout ça ci mbir moo xamante ni amaana ëllëg du ma jural loraange lan nga koy dénk ci wàllu boobu. tegu ci yoon wi rek maanaam yàlla suñu borom pour nga jaamu ko dafa am ñaari condition benn bi mooy ixlaas mooy li ngay def na suñu borom tax d'abord parce que lépp looy def même bu dee suñu borom moo la ko digal nga di ko defee ni mu ko bëggee ak ni mu ko santaane bu fekkee ni leneen nga ci jublu lu dul ngërëmal yàlla suñu borom it doo ci am ngërëmal yàlla waaye ginnaaw lixlaas jooju nga teg mbir yi ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom
bëgg mbir yi tegu ci maanaam suñu borom doo ko jaamoo ni nga ko bëggee doo ñëw di jullee sa façon wala ngay woore sa façon da ngay xool nan la suñu borom santaane ni noonu la ñuy jullee wala noonu la ñuy woore wala noonu la ñuy liggéeyee noonu la ñuy defee commerce nga def mbir yi comme ni mu ko santaane ba noppi jublu ci am ngërëmam doo ci wut leneen donc conseil bi may jox jeune bi bëgg mucc ci sonnandoo ak way sonna yi ba pare perte ak way perte ñàkk ak way ñàkk yi mooy mu xam d'abord xam-xam mooy base bi nag yàlla boo ko bëggee jàng boo ko bëggee jaamu danga koy xam ngay jàng téere ba la Seydina Limaamu tàmbalee tey seet maanaaya tey jéem a jëf ndigal ya ci aayam ya donc il faut nga xam lan la suñu borom digle ci téere boobu lan Seydina Limaamu santaane ci ay xutamam nga fexe ba loolu lépp nga traduire ko ci ay action te boo ko defee doo ci nga bañ ci séntu leneen lu dul ngërëmal yàlla suñu borom je pense que boo defee loolu mën nga mucc ci sonnandoo ak way sonna yi ba noppi ñàkkandoo ak way ñàkk yi. Masha Allah. Bon, sama avant dernière question mooy laayeen à chaque fois bu ñu tuddee koor rek bu dugg ci biir ñun ñëpp suñu xel ci korité lay dem te ku wax korité tamit wax dernier wu instant Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf ma bëggoon nga revenir atal ñu ci rek muy mujjantalu dund ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak aussi ban analyse ngay def ci le fait que une personne âgée de 33 ans moo ko wuutu ba pare mener communauté bi à bien mener que avec une réussite boo xam te ne boo koy natt ci xel léeg-léeg sax da ngay xaw a am lu la jaaxal ci ko am 33 ans war a doon ku toll ni Seydina Limaamu alayhi salaam ba pare nag échecgul ci lenn lu mu mën a doon. ay moment yu metti la woon ci taalibe yi mu jug dunduk Seydina Limaamu parce que Seydina Limaamu jaam yàlla la boo xam ne boo nekkee moom rek dina jafe ci yow nga texalikoo ak moom. yaakaar naa sama maam Jibril Gaye ak sama maam Abdou Gaye nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay yoroon daara ci Jëmmooy Gaye di jàngale alxuraan bi ñu déggee woote bi maam Abdou Gaye moo jëkk ci Seydina Limaamu moo saako ci Jibril ne ko Jibril mooy baayu imam Sahir ne comme yaa ma féete ndaw toogal ci daara ji nga yar taalibe yi ma dem xool kooku di woote ci sawu bi donc bi mu ñëwee ba gis Seydina Limaamul Mahdiyu xam ni moom la yàlla yónni mu gëm ko delluwul njàmbur dafa toog donc Cheikh Jibril dafa toog lu yàgg xamatul dara ci magam parce que dafa waxoon ni day dem seeti mais dem na ñëwaatul parce que wan ginnaaw ku mel ni Seydina Limaamu moo jafe moo tax Cheikh Jibril bi muy ñëw fii ci Ndakaaru Seydina Limaamu taxu ko woon a jóg mais magam la doon seetlu ko fi téye bi mu ñëwee ba jàkkaarloog Seydina Limaamu nag am lu mu fàttaliku ndax tam yàlla am na lu mu kawan ba mu amee juróom-ñaari at di jàng alxuraan ci gañ aale mu gis ne kama yàlla wanoon mooy kii ma jàkkaar lool moom itam mu gëm ko toog ci keppaaram donc ñu meloon ci Seydina Limaamu melokaan wu doy waar amoon ci moom coxeel ak war ma gu jéggi dayo bam wax nañu ni sax mënuñu kawaana xool ci ay bët bu musaana tudd la ilaha illallah ñetti yoon ginnaaw ak julleem saa yu tourné rek ñoom ñëpp dañuy waaf parce que mënuñoo jàkkaarloog moom donc ku mel noonu tàggatoo ak moom lu jafe lay doon waxoon na ni àddina kërug nattu la te looy gën a jege suñu boroom rek say nattu di gën a tar moo tax moo gënoon a tar ay nattu ci ku yàlla bind li mu doon dékku sax ku dul moom mënu ko dékku loolu c'est impossible quoi waaye bi ak delloom ci boroomam jege nattu yi dañoo gën a yokku ci anam yépp waaye néew doole googu mu àndaloon wàññiwul dara ci li mu doon def yitteem yépp nekkoon waar jaam yi ak digal leen lu baax ak tere leen lu bon ba ci ginnaaw bi mu julli koreem gu mu mujjee julli nga xam ne keroog julli ga sax ba muy dem daanaka yàgg na ci yoon wi léeg-léeg mu dox ay ñaari jéego taxaw jàppandu ci taalibe yi ñu ànd ak moom mu forcé ba àgg ci bërëb ba jiite leen julli dellu si ci kër gi bi mu dellu si ci kër gi suma jumul génnaatul ba ni mu génnee àddina n'est-ce pas ba bis bi muy tàggatoog borom bi ak générosité ndeysaan gi àndoon ak moom mu ngi joxe lépp lu mu am ba daanaka bàyyi fi dara Seydina Limaamu daf doon joxe ba yére yi mu doon sol sax ci bés boobu day jékki-jékki summi benn ne joxal leen ma ko diw solaat beneen ab diir mu simmi joxal leen ma ko diw
n'est-ce pas bi guddi gi demee ba sori nag mu mel ne ku suñu borom xamal ban waxtu la fiy jógee chaque fois mu ngi doon laajte fan la guddi gu toll ñu wax ko fan la guddi gi toll dem na benn moment nag ñu laaj ko fan la guddi gu toll ñu nekk li ci ëpp dem na fajar xaragul waaye soriwul mu sàkku ci soxna yi ñu génn ñu néew des fa ak moom ci benn moment mu tëdd tàlliku wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ci moment boobu nag Seydina Isa ruhullahi mu ngi woon ngaa xam ñëpp xam nañu ni ñetti at yi mujj ci dunduk Seydina Limaamu ñoom ñaar gisewuñu ci moom it ngaa xam gamu nekkoon jël fa woon ay responsabilité julli sax daawu ko jiite Baye Mamour Jaxate mooy jiite waaye guddi googu Seydina Limaamul Mahdiyu dellu ci boroomam bi fajar xare Seydina Isa jëkk ca jàkka ja bi mu demee ci jàkka ji itam ci place bi ilimaan ji di taxaw la taxaw Alima Muhammadu Saxiir nee na ruuxuk Seydina Limaamu gi génn nee na ruux gi moo def jantu njolloor suux ci Isa ruuxullah Seydi Isa roowu Rahmaan xëy di shamsan fil anam keroog la teelu jóg ci suba gi sangu ba set kaala bopp bi jubal ci jàkka ji taxaw ci place bi ilimaan bi di taxaw asalaatu xayrun minan nawmi taalibe yi génn ci seeni kër biñ demee ci place boobu lañ ko fekk keroog fajaru keroog moo leen jiite bi mu jullee ba noppi itam mel na ni xaal dugg na ko ba taalibe yi sax ci jàkka ji lañ ko bàyyi góor gi Masayer mi ñëwoon di ko tàgge Seydina Limaamu ci ndigalu Seydina Mandione ci jàkka ji la ko fekk bi mu ñëwee ne ko sawu laa jógee ci sa ndigalu rakk Seydina Mandione mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na sa bàyyi tawat gi dafa tar ci moom bu fekkee bëgg nga kaa teg bët lu jiitu muy wuy ji boroomam jege si jot na mu ne ko Masayer yow doo ndaw lu fidèle mu ne ko lu tax mu ne ko parce que da ngay nëbb réalité Masayer ne ko effectivement sa bàyyi jóge na fi mu ne ko dellul nu mu gën a gaawee xamal leen ni maa ngi ñëw mais fekk yegg si wu ma bokk kenn denc toog na 3 fan loolu guddik aljuma la woon toog na aljuma samedi dimanche la egsi wala lundi la egsi ñaari version yu uute la ndax Seydina Limaamu lundi lañ ko jullee denc ka wala mardi ñaari version yu uute la yëpp nag ci ay source yu fiable la jógee ay borom xam-xam yu xejj bi mu yegsee wàcc ci gaaru Yaraax fekk Baye Mali Mbay di ko xaar ak labbe ya fa nekkoon bi mu wàccee li mu jëkk a def mooy wéet ak moom Baye Mali Mbay naka an sama baay ba kenn denc ko mu nekk kenn amul fitu denc ko te egsi woo mu nekk lu gaay wax mu nekk dañu koy denc Cambérène comme Yoof gi mu wootee woon ñi ëpp si ñoom gëmuñu ko woon mu nekk déedéet yonent bu yàlla yónni fi nga génnee àddina lañu lay denc te sama baay yàlla moo ko yónni comme ni mu ma yónnee boobu il avait 33 ans nekk gaay luñ fiy def borom yére yu weex yi mu nekk ay labbe lañu ñi Dakar lañu jógee ñi Tëngéej ñi feneen bi ma yëgsee laaj naa leen ñu ne suñu borom moo leen xamal ni yonent Yàlla Isaa tey jii lay wàcc te ci place bii lay wàcc mu ne comme bër bi yëpp ñoo fi tudd Isaa ñun nañ julli te dem suñu yoon Imam Muhammadu Saxiir nee na mu bàyyi labbe ya Yaraax ñuy bàcc cóor ya ca Yaraax mu ñëw jullee njiin géej ga neex keroog ba ñëpp waaru na mu daal di wuutu Maam Libaas daal di dëggal la Maam Libaas waxoon Isaay wuutu palaas bi mooy matal daawatana ndax ba mu amee 9 ans la ko Seydina Limaamu te wax ne li ma fi yàlla yónni bu matul xale bi moo koy mottali donc bi muy mottali loolu 33 ans rek la am loolu nag liñ ci war a jàng ñun en tant que ay ndaw mooy que ni taxawaay jot na sëkk góor yàlla yi fi nekkoon yépp li ëpp ci seeni liggéey bi ñuy ay jeunes lañ ko def Seydina Limaamu baayam bi muy woote ñaata at la am 40 ans n'est-ce pas yeneen góor yàlla yi fi nekkoon yépp Sénégal aussi Cheikh Ahmadou Bamba ba muy woote ca Mbàkke Kajoor dajale taalibe naa leen ku fi jàng xam-xam rek itte woon libéré naa la koo xam ne li ñu bëgg nga bëgg mën ngaa toog ci suñu ndigal mais faw ngay doxe ni ñuy doxee 30 ans la amoon Baye Niass bi muy bind Ruuxul Adab 21 ans la amoon Cheikh Omar ba muy jubaale ñaari kuréel yu mag ya ca Nigeria taalibe Mouhamadul Amin Kanami ak Mouhamad ibn Ousmane daan Fodio
bind ci benn poème de 206 bayit yoo xam ne ci désert la ko bindee nee na amul benn bayit bu ci gën a néew boo xam ne bi ma koy bind damaa toog maa ngi dox ci biir désert bi ànd ak tàngaayu metti sama frère feebar sama yaayu doom feebar taluma dara mu jël wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu ba ni mu jeexee balaa lakum turhamun bind ci xasida boobu ngir jubaat te ñaari kuréel 31 naa la amoon kon jeunesse mooy période tabax parce que faiblesse la ñu jóge mais moo ne it ci sunu kanam donc yàlla na suñu borom inspiré jeunes yi ba ñu conscient ci loolu xam ni luy jot na. macha allah ok am na solo c'est pas est-ce que ñu mën a may ñu barkeelu ci vers yi Mamadou Bara bindoon ci mujjantal dund ak seen Limaamu alayhi salaam ba ma koy misaale ci marsiya Baye Ousseynou gi nga xam ne bindoon na ko bi muy wax na ndiroog dem imaamulaahi xayri na bu fa mu jeexee. damay bañ a jaxase bayiti sama waa ji parce que am na ci yoo xamante ni du lim bind lépp laa mokkal mais pour barkeeloo dara ci ay bindam tey jii rek laa ko ziyaare ci suba ndax bis ni ki tey la fi jóge woon le 1er mars te saa ma demee ko ziyaare nag dama koy wayal ay bindam am yaakaar ne dana ko neex ma baax kay looloo xam ne yaakaar naa ni suma ko barkeeloo dana ko neex ndax moom rasulullahi moo doonoon léppam moom la bëggoon ci biir xolam bokkoon na ci ay objectif am dajeeg rasulullahi ci ak dundam xayyan maanaam nii ma toogeeg yow nii mu toog ak moom noonu bokkoon na ci li ko tere woon a nelaw wax na ni limaa moo di xayrul xalqi kenn masta mel ni moom te kenn mënatul xëy mel ni moom moo di jant bi lu waay masa nangoo ndaw ci kéemaan de def na ko du Muusa du Isa raw na seen maam ja mooy nabi rëndal na fi géej dekkal na rey na amul moroom di wax kumpa semmal ñooñ xërëm yaak la ñuy sabe njubam giinu seedeel waa këram moo ko andi woon te jàngul bindul moo xam ëllëg yoonu jàllu bi bu dee seede ngeen ay mu'jizaatam gisum njubam tamoo woote seen lay jeex na njiina yonent bi bu fekkee dangaa doon jaati géb yàlla bay taxaw di seet fan la war def ab risaalam ci umma bi di seet fan la war a yónneek di seet kan la war a yónneek ci nit ñan la war a yónnee dangay gone guy tëbi ana qadarul mawla dama ñëw di yee salaat anal mahdiyul maw'udu man maa di sang bi ajal anta xayrul alamina wa sayyidu kullil xalqi bañ beeg sa soppe bi ku lay bañ dala réere ku lay xas dala xamul ku lay moytu yow lay wër yoneen yaa di bunta bi awaay jël nu womat nu jëlal tumbi jàllanu ñi nangook ñi lay bañ ak ñi déggul sa woote bi dagaan naa sa njéggal maam dagaan naa sa yërmande dagaan naa nga ñëw ngir jël ma bés bi nu may robi dagaan naa fi doon sa ndam dagaan naa fi doon sa mbër dagaan naa fi doon sa waay dagaan doon sa taalube dagaan naa sama xam-xam dagaan naa sama man-man ñu doon jaasi ji xeexal yoneen bii ci sawu bi limaamu samay cër ak sama xol sama xel ak sama ruu jëlal jox naa la lépp muy hadiya bi ku lay xas danaa la way ku lay bañ ma bëgg la ku lay noonu man def naa la saab soppe saaxib yi na buur jox la lay wasila jox lal fadilata nda yaa moom li waa baak cër ba yaa moom shafaa macha allah yàlla suñu borom ba fayal ñu ko Mamadou Bara Samb xanaa dugg sama dernier laaj rek muy ban message ngay jox communauté Layène ban message ngay jox communauté musulmane mais aussi tam ban message ngay jox au monde entier. message bi mën na nekk benn message ndax Seydina Limaamul Mahdi yu ba muy woote ma'sharal insi wal jinni la ko adressé muy mboolem nit ñi ak jinne yi ay xutabam itam bu ko daa tàmbali danaan mu ngi bàyyikoo ci ki yàlla jiital jëm ci mboolem jëm ci ay saxaabaam ak jullit yépp mboole seen mën na nekk juste message bu fàttali ci ne suñu borom day bim ñu nammee indi ci àddina bim ko annoncé malaaka yi ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa dama namm sàkk koo xam ne moo may représenté ci kaw suuf malaaka yi dañu ne ka ndax dangay sàkk koo xam ne bu ñëwee ci suuf du fi nekk lu dul yàq ak tuur deret atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ma jàpp ni nit ku nekk war na amee comportement ci àddina buy sagal boroomam buy sagal itam kàdduk yàlla googu nga mel ci sa dund melokaan woo xam ne bu la malaaka yooya
tegee ba dañu naan xam naa lii la suñu boroom xamoon te ñu réere ko nañu ba ndax ba ñu waxee loolu yàlla dani leen dama xam lu ngeen xamul moo tax ñu war a amee comportement ci kaw suuf boo xam ne dañuy sagal yàlla sagal ko ci kàddoom googu ba malaaka yi bu ñu gisee ni ñuy dunde ñu ne lii la suñu boroom xamoon te ñu réere ko xamuñu woon ni ay nit yu baaxee nii dinañu nekk ci ñi suñu boroom nam indi ci kaw suuf te loolu moo fi indi Seydina Limaamu moo fi indi keneen ku yàlla yónni ku dul moom tabax doomu aadama def ko mu nekk ko exemplaire. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy dafay wax ni suñu boroom lu ne bind na ko mais bi mu bindee doomu aadama ba noppi dafa am ci moom fierté mais mu ne ndax doomu aadama conscient na ci ne yàlla dafa am ci moom fierté bu ci conscient wi am na loo xam ne kenn du ko ci gis kenn du ko ci dégg right moo tax al imam Muhammad Saghir wax ni ci marsiya Seydina Isa Seydiro walay kulaway waajugam libaas li ko war jaamu yàlla moom ki di buur boole xawf ak di yaakaar fii na ay mil jannati maam Limaamulaahi danoon jaamu leen bu leen defi noon dimbalante kon lu nu ñaan dina am bi suraati bul di xaste bul di bonal yoonu kenn bul tilimal jëfi kenn kon nga jubal yoonu Seydi Saadati bul di gës waaju gëlëm ba di gaaral Seydi Limaam loolu moo di tooke ca moom wu di jëm xiyaamati bul di séentu waaji la sut bul di xeebit waaji nga sut yàlla moo di buur bi fi sut moo di dul qaharati bul di seet ci man mi ka wax ndax dama jubul ba di wax seetal maanaay li ma wax kon nga am hidaayati yàlla buur saxal nu ci ngëm te jubal nu yoon wu di jëm illa yi na daari naa ma Seydi Saadati wasalaatu ma salaam annabi xayril anaam sumal ali laysa yarim abadan wa sahbati. Masha Allah intervention bi am na solo lool li may faral di tooñee gaay ku ci bëgg wut njëriñ daal defe naa tey jox nga ñu lu ñu noosee incha allah rabi di ñaan suñu borom ba fay la ko yiw bu bëree ci barke sanga bi alayhi salaam di am mbégte lool ci disponibilité bi surtout ak pertinence propos yi képp dañ lay ñaanal suñu borom rek mu yokk xam-xam bi te barkeel ka ci barke pénétam alayhi salaam xam naa mbébét yi bëri na te yaatu na lool lépp lu mu si doon lekk yàlla suñu borom ba yombalal la ko te def ko mu doon li gën ci yow ci barke pénétam alayhi salaam ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan. waaw di la sant bu baax di la gërëm yow itam ci liggéey bu rafet bi ngay def ci toolu lislaam man mi tukki fu bari ci àddina bari na lool ñu ma lay laaj léeg-léeg ma tooñ sama gaay sax ne leen xaw ma woon ni maa Ibra nii la siiwee donc yàlla na suñu borom soutenir la bu baax a baax li ngay liggéey ci toolu lislaam am na solo mais anam bi nga koy defee muy teggi ñi ngi ciy àndal itam dara ëpp ko solo yàlla na suñu borom soutenir la soutenir képp koo xamante ni mu ngi ci biir équipe bi Layeen Digital ñoom ñi nekk aussi ci ginnaaw colis yi daanaka caméra yi du leen génne waaye borom bët bu mag bi mu ngi ne jàkk ci ñoom Seydina Limaamu itam umpalewul dara ci li nga koy defal jamono ji ma daan nekk bu appel Musaana jub si nekk ci bind article yi ci préparer programme yi lu jiitu mooy tukki bés sama yaay fekk na sama nekk ma toog mu ne ma leen rek laa bëgg nga xam ko ma ne ko waaw mu ne ma kaw suuf manoo fee def lu gën liggéeyal Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam daal di dem loolu itam laay wax Layeen Digital di ko wax képp koo xamante ni nam mën naa jëf ci diine ji comme ni nga koy waxee di ñaan yàlla suñu borom lépp loo xam ne doon na njuumte ci suñu ay kàddu mu jéggal nu ko lépp loo xam ne itam gërëm na ko mu nangu ko def ka leer ci bàmmeelu suñu soppe ba Mamadou Bara Samb sant yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ñu xiir ci li ñu nekk di ko ñaan itam lépp luñ ciy def jëmmam ju tedd ji rekk tax leneen bañ koo rax in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah jërëjëfati am nañu mbégte lool defe naa li ëpp solo ci li ñu mën a retenir surtout fi mu mujjee mooy li may faral di wax rek képp kenn suñun ku jàkkaarloog ku sañse sol yére bu rafet la nga yittewoo xam mooy laajte kan moo la ñawal ngir nga dem uti ji comme yére boobu defe naa loolu lañu sang bi tëjalee li mu doon waxtaane sànq muy Seydina Limaamu alayhi salaam jàngaleem yu rafet yi nga xam ne jàngal nañu ko yére la ba nga xam ne dañ koy sol moo tax bu fekkee bu rafet dafa rafet rek képp kuy nit bëgg lu baax day yittewoo xam kan moo la jàngal jikko yu rafet yooyu waaye noonu itamit
ku si melokaan wa nga xam ne dafa safaanoo ak loolu amaana yaa ngi dàqal Seydina Limaamu alayhi salaam ay client am kon li ci am solo mooy nañu dëppoo ak li nga xam ne moom la sang bu tedd bi alayhi salaam jàngale ba boobaa ni ñu fiyeeree ci gëm ga moom it noonu lay fiyeeree suñu ñu nekk ay taalibeem yàlla na yàlla yombalal ñu ko ci barke yeneen tam bu tedd bi alayhi salaam defe naa tey loolu ñu doon séq ak yéen ci waxtaan ci seen podcast Laayante Biir bi nga xam ne waa Layène Digital ñu ngi koy produire yàlla na yàlla may ñu amat yeneen jotaay te barke lépp ci barke yeneen tàmba wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin